Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbokki xadiisu fukkeel ak ñett xan abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa taxaasadu bu leen añaanante wala tanaajashu te bu leen yokkante ak njëkk wala tabaaxadu te bu leen bañante wala tadaabaru te bu leen wanante gannaaw wala yabi'a te bu mu jaay ba'dukum lenn ci yéen xalaa bay'i ba'din ci jaayam lenn wa kuunu nekk leen xibaadallah yéen jaam yàlla yi ixwaanan di ay mbokk al muslim jullit axul muslim mooy mbokkum jullitam laa yazlimoo bu mu ko tooñ wala yaxzuluhu te bu mu ko seetaan wala yakdibuhu te bu mu ko fen wala yaxqiruhu te bu mu ko xeeb at taqwa ragal yàlla haahuna fii la wa yushiru te mu junñ ila sadrihi jëm ci ab dëndam talaata maraat ñetti yoon bi xasbi mri'in doy na as cam mina charri ci aw ay yaxqira mu xeeb axaahu mbokkam ma al muslima ma di ab jullit kullul muslim bépp jullit xaraamun aji xaraam la xalal muslim ci ab jullit damuhu deretam wa maaluhu ak alalam wa yarduhu akub deram rawaahu muslim. xadis bii xadis bu màgg boo xam ne yonent bi da cee jàngale jullit ñi nañu war a nekkee ci ak bennoo nañu war a jikkoonte daal ci seen biir ak la nga xam ne araam na ñu koy defante ci seen biir mel na nag ñiy gëstu xadis yi daanañu wax wàccuwaayu xadis bii buñ koy sara ak nes ko war a jàppee. Abu Hurayra nag mooy nettali moo ne yonent bi daa waxoon ne laa taxaasadu bu leen añaanante bu kenn ci yéen iñaane mbokkum jullitam fekk iñaan nag mooy sa mbokkum jullit yàlla defal ko xéewal nga bëgg xéewal googu dañ loolu mooy añaan ba ca gën a bon nag ñu gën koo aaya mooy ngay def ay pexe ngir xéewal nga dañ ci boppam nga xam dangaa jug di fexe ngir mu dañ kooku moom lañ ci gën a aaye yonent bi nee na ab jullit bu mu ko def mbokkum jullitam araam na. laa tanaajashu ak tanaajus mooy nga fekk ñaar di waxaale fekk dangaa komplo kay jaay ñëw fay njëggu cher a cher fay lu ëpp la ka doon jënd fay ngir rek ka doon jënd mën a yokk lam fay mën koo jënd lu gën a cher lam ko naroon a jënde kooku mooy at tanaajus ab jullit nee na bu mu ko def mbokkum jullitam araam na. wala tabaaxadu te bu leen bañante ngeen di bañante seen biir dafa araam kon nag lay sabab ngeen di bañante da ngeen koy moytu xam nga nit ki boo ko jëwee ba daal bari na loo xam ne boo ko defee ba mu dégg ne ba mu xam ne def nga ko faaw mën na faa jaare bañ la sabab yooyu di tax ngeen di bañante nag da ngeen koy moytu. wala tadaabaru bu leen wanante gannaaw loolu mooy tongu ak jàmbu naan duma tudd diw duma nuyu diw wan ko gannaaw ab jullit bu mu ko def mbokk jullitam araam na. wala yabi'a ba'dukum ala bay'i ba'din loolu mooy nga fekk ñaar di waxaale ba sori bay bëgg a juboo nga ñëw dugg ca fay lu cher ngir bëgg ka doon jaay bàyyi yow nga ñëw jënd maanaam ka doon jënd bàyyi yow nga ñëw dugg ngir la nga gën a la nga fay daa ëpp lam fay moom kooku moom dafa araam. su fekkee nag ñoom tàmbale gu ñu waxaale mel ni kay jënd daa ñëw di xool marchandise ma ba ñu ngi door a tàmbali man ngaa ñëw dugg waaye nag mu jot a fay nga xam ne waxaale wa sori na lool ba ñuy bëgg a déggoo nga ñëw daal di fay lu gën a cher ngir kooka jaay la loolu moo araam. teg wa kuunu ibaadallahi ixwaanan ni ngeen doone ay jaam yàlla yéen ñëpp daal na ngeen doone noonu di ay bokk bëggante ànd nekk benn kenn ku ne lamu bëggal boppam mu bëggal ko moroomam jullitam. teg ci al muslim axul muslim jullit mooy mbokkum jullitam laa yazlimu bu mu ko tooñ ab jullit bu mu tooñ benn yoon mbokkum jullitam bu mu ko lor waru ko def. wala yaxzulu te bu mu ko seetaan mooy
mu mën koo dimbali bàyyi ko dimbaliwu ko. wala yakdibu te bu mu ko fen ab julit bu mu fen mbokkum julitam. fen mooy mu wax ko la wuuteeg la am rek su ko fenee rek war na ko. wala yaxqiru te bu mu ko xeeb ab julit warut a xeeb mbokkum julitam waru koo tuutal xeeb ay mbiram. bu waxee lii nag dane at taqwa haahuna ragal yàlla te mooy wattaniku mbugalum yàlla ak meram ci def lam lay digal ak mooy lam lay tere koo koy ragal yàlla. te nag nit ñi ci lañu rawante ci lañuy gënante inna akramakum indallahi atqaakum. yonent bi ba mu ne ragal yàlla dana fiile daa teg ab loxoom ci ab dëndam wane ne ragal yàlla ci ab xol la. ab xol mooy barab bi baax nga bon ci nit ki. bu baaxee nit ki léppam daal di baax waaye bu bonee léppam daal di bon. bëgg wax ne kon da ngeen fexee laabal seeni xol def ci ak ragal yàlla ak set. loolu nag baamtu nag ba mu ñetti yoon taqwa haahuna at taqwa haahuna at taqwa haahuna. su ko waxee day jël ab loxoom teg ko ci ab dënnam wax ne fii mooy ab barabam muy xol bi. teg ci ne bi hasbi imri'in mina sharri an yahqira axaahu al-muslim. doy na nit ak yéesa ko mbon mu xeeb mbokkum jullitam. teg ci ne kullul muslim alal muslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. jullit bu ne na xam ne yàlla araamal na ñett yii ci moom ci moroomu jullitam. ñett yi daal yàlla araamal na ko ci moom ci moroomu jullitam te mooy deretam waru koo tuur, alalam waru koo laal benn yoon, deram waru koo laalit, waru koo jëw, waru koo xas, wurta teg ci ab deram dara. kon da nga dégg ci ni yonente bi jàngale na lislaam nekkul diinay pas-pas ak jaamu yàlla rek waaye ay jikko ak jëflante bu rafet. lislaam da ko fonk lool, jiital ko mu bokk ca nii nag yonente bi jàngalee saxaaba yam ko jàngaloon booba te ñun ñëpp ñu duggaale ci saxaaba yi nag yàlla leen defal tawfeex booba ñoom ñu jëfe woon ko jëfe goo xam ne yéeme na. daa mujj day mel ne kenn ku ne daal ca ñoom rek sa moroom jullit moo lay gënal sa bopp.